mu daan yëkkati ay discours yoo xamante ne mën naa wax ne mosuñu koo dégg benn yoon ci géewu politique bu États-Unis d'Amérique comme ni Ousmane Sonko di yëkkati ay discours yoo xamante ne kenn mësu koo dégg mosta tàbbi ci nopp ci histoire politique bu Sénégal. ci vidéo bi la Sénégalais yu bari di comprendre que ne incontestablement sans benn demal te ñëw Ousmane Sonko mooy le Barack Obama du Sénégal wala sax mën naa koo tuddee le super Barack Obama du Sénégal. Sénégal nag yàgg naa gis xeetu politicien bu nekk waaye nag politicien bandi cerveau tactique à la Barcelone li am Sénégal nekkatul sax politique waaye nag Casa de Papel 100% la ak le professeur Ousmane Sonko. waxkat yi ci réew mi kaay leen bandi baa ngi nii. Mara Niass may ma ñëw ba ma ne Barack Obama nag peut-être mën nga ànd ak moom mën nga aussi bañ a d'accord ak moom ci façon bi muy politiquer wala sax ni mu doon gouverner États-Unis d'Amérique mais nag lii ba tey dafa nekk loo xamante ne lu kenn mënta werante la muy Barack Obama bokk na ci président yi ñu gënoon a bëgg ci monde bi mu bokk aussi ci président yi dàq politique ci États-Unis d'Amérique am na sax ay recherche yu wax ne bokk na ci l'un des meilleurs présidents de l'États-Unis d'Amérique wax nag bu amul seede dama la naan demal ba ko fa duma la ne benn yoon tegal sa baaraam ma dem te ñëw seede yooyu yëpp laa jël def ci bool orne ko ba mu jekk andil la ko ci bile vidéo pour nga comprendre que ne géewu politique bu Sénégal su nekkoon Casa de Papel incontestablement Ousmane Sonko mooy le professeur. maa ngi tudd Ousmane Sonko di sénégalais à 100%. Wagwan Jamaica. Hey. Habari zenu? Hello London. Salaam alaikum. Hello, Village. Maravilhoso. Myanmar. doo ci réew mi yaroo fi màggee fi. Nangan Minglaba. Shalom. Hola. Namaste. Barack Obama mi ngi judd ci atum 1961 ci Hawaï plus précisément ci makkaan bi ñuy tuddee ci turu Honolulu papaam nekkoon ab commercialiste en même temps aussi mu bokkoon ci homme politique fekk baax ci réew mi nga xamante ne moo di Kenya bu fekkee ne yaayam dafa nekkoon benn étudiante américaine waaye nag bu fekkee ne dañuy topp seen ay cosaan dañuy dem ci réew mi nga xamante ne moo di Irlande bi Barack Obama di am ci lu toll ci 2 ans c'est-à-dire ñaari at mu tombé woon exactement ci atum 1963 ci la ko papaam bàyyi moom ak yaayam dem fi nga xamante ne moo di université de Harvard pour continuer ay étudiants waaye nag loolu mujj jur benn rëng-rëng ci biir mariage bi benn at seulement lañ ci teg c'est-à-dire ci atum 1964 ci la yaayu Barack Obama ak papaam daal di séparé wu. Mon père a abandonné ma famille lorsque j'avais seulement 2 ans. bi may am ñaari at la ma sama papa abandonné man ak sama famille metti woon na nag sama yaay moo ma yar mu waroon a boole liggéeyu kër gi ak liggéeyu boppam léeg-léeg facture daf doon ñëw ci kër gi sama yaay daawut am sax lu mu ko fayee bi may gën a nekk gone sama yaay mënuma woon a jëndal li nga xamante ne sama morom yi dañ ko doon am sama yaay amutoon xaalis ngir yóbbu ma ci école yi nga xamante ne bokk na ci école yi gën a baax ci États-Unis d'Amérique waaye nag loolu terewul def na lu gën a am solo ci man muy yar ma ci yaru américaine. yaayu Barack Obama muy wuyoo ci turu Shirley Obama bi nga xamante ne loolu am na ñu teg ci ay at yu néew mu daal di marié wuwaat c'est-à-dire mu sëyaat ak benn jeune irlandais bi loolu amee nag Barack Obama ak famille daal di toxu fi nga xamante ne moo di Jakarta bi nga xamante ne Barack Obama am na ci lu toll ci fukki at c'est-à-dire 10 ans ci la ko yaayam yóbbu ci ay maamam ñu nekkoon fi nga xamante ne moo di Hawaï ma wax ko sànq plus précisément ci Honolulu ngir mu mën a def ay études secondaires américaines am fii nag am na benn précision boo xamante ne du ma bàyyi benn yoon mu rëcc ma muy Barack Obama dafa bokkoon ci élèves yi nga xamante ne dañoo taqe woon lool ci classe c'est-à-dire daawul maye dara te danoon jàng daan ci boole aussi pësseef
fulla ak détermination boo xamante ne bu mat sëkk la. ginnaaw bi mu paree étude secondaire am dafa dem plus précisément fi nga xamante ne moo di Los Angeles bu fekkee ne miin nga Amérique dëgg-dëgg mi ngi nekk plus précisément fi nga xamante ne moo di Californie. mu nekkoon fa ci collège occidental yi ginnaaw bi nga xamante ne décroché na baccalauréat ba mu rafet mu ñuux ko ci poche bi ci la admis ci université Columbia de New York. ci atum 1983 ci la fa admis am diplôme en sciences politiques mi ngi spécialisé woon ci relation internationale. li waaju na woon waxkat yi ci réew mi déedéet waxkat yi ci réew mi kaay leen bandi baa ngi nii. Serigne Mara bul yàq émission bi dinaa ci dellusiwaat bàyyi ma ba tey ma continuer ak le 44e président de l'États-Unis d'Amérique. ginnaaw bi mu paree ay jàngam ci la commencé di liggéey ci benn cabinet de consultant ci ay services multimédial bi mu fay soog a dem nag li mu fa doon liggéey moo di assistant de recherche ba mu ca paree mu def li nga xamante ne moo di analyste financière waaye nag bi muy continuer ci boobu noonu activité dafa dem ba sentir que ne fii nii nekkul place am benn yoon bi nga xamante ne yegsi nañ ba ci atum 1985 ci la jël benn décision boo xamante ne bokk na ci li changé histoire am ba faw li nga xamante ne moom la décidé ngir def ko mooy nekk organisateur communautaire ci quartier bi nga xamante ne afro-américains yi dañ fa doon dund ay situation yoo xamante ne yu difficile la mu nekkoon plus précisément ci makkaan bi doon wuyoo ci turu Bronzeville. bu ngeen déggee baatu organisateur communautaire nag dinaa ko gën a faram-fàcce pour sama mbokk ndongo daara yi nga xamante ne dañ may suivre muy dafay nekk nit koo xamante ne dafay càmbar soxla ak jafe-jafe yi nga xamante ne moom la benn groupe doomu aadama am wala sax moom la askan bi am li nga xamante ne mooy objectif am nag mooy jafe-jafe yooyu noonu wala tolof-tolof yooyu noonu ñuy dund mu fexe def ay mbir ak i pexe ak dugg ak génn ba seen jafe-jafe yooyu noonu mu mun leen ko saafaraal. def na ci lu toll ci 2 ans yoo xamante ne daf doon dimbale ñi nga xamante ne ñoo dëkkoon ci Bronzeville rax ci doolu aussi daan défendre seen ay intérêt daan xeex ngir ñu daan leen tijjil ay bureau yoo xamante ne daf leen di jege pour bu fekkee ne peut-être dafa am ay yenn xeetu document yoo xamante ne dañ koy lijjanti mu nekk luy jàppandi ci ñoom. ci jamono jooju jeunes américains yi rawatina jeunes noirs yi ñu bari dañ doon jaar ci ak yoonu cànkutéef moom nag dafa bokkoon ci objectif am jeunes yi mu jël leen ci yoon bi nga xamante ne moom lañ nekkoon daan dérailler jël leen récupérer leen andi leen pour teg leen ci yoon bu baax bi comprendre loo leen aussi que ne donte ne sa daru yaram ñuul na mais réew mi nga xamante ne moo di États-Unis d'Amérique daf lay soxla pour nga bokk ci jeunes yi nga xamante ne da ngeen di jëmale réew mi encore une fois ci kaw. waaye nag ak lii lépp nag taxul benn yoon mu dakkal li nga xamante ne moo di sàkku xam-xam parce que dafa comprendre que ne milieu bi nga xamante ne foofu la nekk pour ñu mën koo jox nopp mu wax ñu dégg ko faaw mu am xam-xam ak ay diplôme yoo xamante ne yu kawe lay doon. bu ñu yegsee ba fii nag dinaa xëcc Serigne Mara Niass mu continuer encore une fois ci kaddu yi muy yëkkati parce que histoire Barack Obama ak histoire le président du parti Pastef mu Ousmane Sonko dafa mel ni sax dafay commencer daje parce que bi nga xamante ne Ousmane Sonko dem na ci université Gaston Berger de Saint-Louis li nga xamante ne moom la fa doon jàng moo di droit. exactement nag bi nga xamante ne yegsi nañ ba ci atu 1987 ci la Barack Obama dem fi nga xamante ne moo di université de Harvard mu nekkoon plus précisément ci faculté de droit mais nag 3 ans seulement la fa def muy ñetti at daal di rajaxe diplôme bi parce que dëgg-dëgg li ko tax a jóg nekkutoon Harvard mais nag mooy nekk le premier président noir de l'États-Unis d'Amérique. li wolof di wax nag ceeb rawatina ceebu jën Penda Mbay bu weex tàll bu naree neex bu baxee faaw dafay xeeñ yàlla nag bu ko soxna Maymuna togg je sais ñu bari dinañ ma laaj kan mooy soxna Maymuna pour répondre la nag réewum Sénégal ku ko fi dàq ceeb yàlla sàkk gu ko plus précisément ci Harvard moom la Barack Obama nekk
le premier afro-américain bi ñu njëkk a fal rédacteur en chef ci Harvard Law Review. peut-être nag ni ma ko prononcé xaw na doy waar mais nag après anglais yi mën nañ ko lijjanti ci seen biir. ginnaaw bi mu defee loolu nag ci la accepté nekk benn professeur de droit constitutionnel ci université Chicago, jàngale na fa ba ci atum 2004. biñ yegsee nag ba ci atum 1992 fii nag day comprendre xaqiiqatan que ne Barack Obama li ko yóbbu woon ci université Chicago nekkutoon jàng seulement comme ni Sénégalais yu bari comprendre que ne Sadio Mané endurance bu dëgër bi muy wane ci Coupe d'Afrique bi te mosu koo wane benn yoon ci Coupe d'Afrique am na luy ñuul ci soow mi. exactement ci atum 1992 ci la Barack Obama daal di takk ndaw si di wuyoo ci turu Michelle Robinson. mu nekkoon benn avocat boo xamante ne bu ñu ràññe woon la woon rax ci loolu aussi mu nekk benn figure bu am importance ci parti démocratique. bien sûr parti démocratique local ci conseil yu ndaw si nag maanaam Michelle Robinson wala sax mën naa wax ne Michelle Robinson bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo xëcc Barack Obama ngir tàbbal ko ci wàllum politique. parce que bi mu ko takkee ñeenti at kese lañ ci teg muy ci atu 1996 ci lañ fal Barack Obama mu nekk le sénateur ci état bi nga xamante ne moo di Illinois. ginnaaw loolu nag ay weer yu néew lañ ci teg c'est-à-dire ci weeru novembre ci atum 2004 plus précisément le 2 novembre 2004 ci lañ ko fal ci Sénat bu États-Unis d'Amérique. bu ñu yegsee ba ci atum 2007 jàpp 2008 nag dañuy stopper histoire bi xëcc Ousmane Sonko pour mën a comprendre lan moo waral ci introduction bi ma wax ne Ousmane Sonko mooy le Barack Obama du Sénégal. maa ngi tudd Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag bi muy soog a commencé politique bokk na ci tur yi nga xamante ne moom lañ ko doon tuddee daan wax ne dafa nekk benn politicien réseaux sociaux. exactement nag ci réseaux sociaux yooyu noonu bu fekkee ne arrière nañ ci campagne électorale 2008 Barack Obama ci jamono jooju application bi nga xamante ne moo di Facebook ak Twitter moo fi nekkoon. ci jamono jooju nag jeunes yu bari dañoo dem song ji application yu ni mel. parce que ci moment boobu exactement ci les jeunes yu bari commencé di découvrir li nga xamante ne moo di Facebook. ci Facebook boobu nag foofu la Barack Obama doon jaar daan transmettre ay message am yemul seulement ci transmettre message am mais di charmer aussi jeunes américains yi pour ñu comprendre message bi nga xamante ne moom la leen di andil. exactement nag mooy li Ousmane Sonko utiliser parce que mën naa wax na ci Sénégal Ousmane Sonko bu nekkul premier nit biñ gën a suivre ci Facebook avec plus de millions de followers. léeg-léeg bu fekkee ne dafa am benn message boo xamante ne daf koy jàllale du dem ci rajo du dem ci télé wala sax muy woote ay tànn biir di ko yëgle lu simple lay def muy teg téléphone am dugg fi nga xamante ne moo di Facebook wax ak sénégalais yi ñu déglu ko. lii nekk première technique el tactico bi nga xamante ne Ousmane Sonko daf koo nuróole lool ak le 44e président de les États-Unis d'Amérique muy Barack Obama. deuxième technique bi nga xamante ne Ousmane Sonko ba tey bokk na ko ak Barack Obama mooy esprit de diversité. buñ nee Barack Obama mooy mu nekk benn afro-américain ci jamono joo xamante ne Amérique dañ fa doon sentir benn discrimination ci diggante américains yi nga xamante ne seen deru yaram dafa ñuul ak yeneen américains yi nga xamante ne seen deru yaram dafa xees pecc. bi nga xamante ne taxaw na li mu wax moom Barack Obama mooy amul américain bu weex amul américain bu ñuul amul américain bu bleu wala sax bu verte wala sax bu jaune bu la neexee benn américain seulement moo am moom laay gis te aussi moo existé pour man. mu daan yëkkati ay discours yoo xamante ne mën naa wax ni mosuñu koo dégg benn yoon ci géewu politique bu États-Unis d'Amérique comme ni Ousmane Sonko di yëkkati ay discours yoo xamante ne kenn mosu koo dégg mosta tàbbi ci nopp ci histoire politique bu Sénégal. xam nañ ne gëm ngeen suñu projet xam nañ ni am ngeen kóolute ci ñun xam nañ ni comprendre ngeen liñ leen di wax te tëbu leen rek ñëw bokk ci mbir mi wala ànd ak tàbbi ci nopp ci histoire politique bu Sénégal. bu ñu yegsee ba fii nag di ma poser question pourquoi ma andi comparaison ci diggante Ousmane Sonko ak Barack Obama bu fekkee ne Sénégal ñun ñëpp
ay nit ñu ñuul lañ. fii nag nekkul man maay andi réponse bi nekkul aussi Serigne Mara Niass moo la jox réponse bi mais Ousmane Sonko ci boppam la ñuy déglu mu andi réponse bi expliquer ko mu leer naññ. yàlla may ma nag ma dëkk fépp ci Sénégal sama waajur bu jigéen di bawol bawol di siin siin di gànjool gànjool waaye di it fuutanke sama waajur bu góor di Casamance kon ma ne Sénégal ba mu daj Sénégal ba mu daj amul fu may taxaw Sénégal ba mu daj amul fu may taxaw ñuy séddale te duma am sama wàll. réponse bi expliquer ko mu leer naññ. li wolof di wax rek suñ borom moo ay fuuf ci potum boor parce que bu fekkutoon Ousmane Sonko yëkkati ne bi précision wala suñ borom dugal na ko ci xeetu famille bu ni mel mën naa wax ne dinañu xëy wax ne Ousmane Sonko ab indo la wala sax nga dégg ñu ne Ousmane Sonko ab brésilien la wala sax nga xëy dégg ñu ne Ousmane Sonko mag wala rakku Donald Trump la duñu xam parce que teg nañ ci daram lu gën a garaaw li nga xamante ne moom laa la fi expliqué nii. beneen tactique barcelonais bi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko bokk ba tey ak Barack Obama muy wax ce n'est pas du tout facile nag nga wax ñu déglu la parce que bu fekkee ne doomu aadama dafay perte taawam di déglu say discours li ci ëpp dafa fekk sa wax jooju noonu mu am dégg-dégg ci biir mais nag bu ñu jëlee Ousmane Sonko ba tey waxam yemul seulement ci dégg-dégg mais ak dëgg aussi dafa nekk ci biir. billaahi wallaahi wa tallaahi du ngeen mus a toog ba ne am nañ déception du mus a am billaahi wallaahi wa tallaahi du ñu mus a toog ba ngeen ne am nañ déception mukk ci àdduna am na loo xam ne góor moomu ko te gëm nañ ne ay góor lañu. muy suñ borom daf koy may lu ñuy tuddee fasaaxa maanaam duma la ko nëbb làmmiñ bi daa saf sapp te sax nekkul la première fois yàgg naa woo ñi nga xamante ne dañoo fare ci nguur gi naan leen bu fekkee ne ñeme ngeen ñëw leen man kese ngeen woo fukk wala lu ëpp fukk ci yéen ñu toog ñu débat te débat boobu noonu dinaa leen ba mu saf-saf fii aussi bu ñu ko comparé ak Barack Obama charismatique bi nga xamante ne nekk na ci moom ak méthode bi nga xamante ne moom la doon communiquer c'est-à-dire bu doon communiquer daawul utiliser ay termes yoo xamante ne yu compliqué la wala ay termes yoo xamante ne yu difficile pour ñu comprendre ko la mais dafay nekk benn langage boo xamante ne langage u lambda lay doon da nga koy dégg comprendre ko doo yëm seulement ci comprendre ko mais wax ji dafay dugg ci sa xel des ci rax ci doolu aussi dugg ci sa xol créer fi benn cofeel boo xamante ne daf koy lëbëjee ba nga bëgg ko yëkkati sa xol daal di ko koy jébbal. beneen tactique bi nga xamante ne ba tey Ousmane Sonko daf koy partager ak Barack Obama muy communiquer d'espoir et de changement. muy ñu bari dañuy poser question lan moo waral jeunesse bi topp Ousmane Sonko lii mooy réponse bi nga xamante ne kenn mënu koo weddi. muy Ousmane Sonko daf leen a jox li nga xamante ne moo di espoir c'est-à-dire daf leen a dolli yaakaar ci seen réew comprendre loo leen aussi que ni mën ngeen a toog ci seen réew tekkee ci seen réew li ngeen bëgg ngeen koy am ci seen réew ceebu jën penn mbay moo xam ceeb bi jën ya fay dem bisaab bi nga xamante ne moom la ñuy dëbb def ko bëgëj waaw bëgëj nettatu bi nga xamante ne mooy dem ci suul bi lii nii yëpp Ousmane Sonko comprendre loo na Sénégalais yi que ne waruñoo dem di ko wuti ji bitim réew waaye nag war nañoo mën a góorgóorlu ba am ko ci suñu biir réew mooy même espoir bi Barack Obama dellu si aussi ci boppu américains yi parce que ci jamono jooju jeunes américains yu bari dañoo foogoon li nga xamante ne mooy life bi rek mooy topp rappeurs yi di naan ba mandi yor say góon yu dëgër léegi-léegi sax nga wut say sol di ko dóor di topp ay jaare safaraay mais nag bu fekkee ne monde wala domaine yi nga xamante ne dafay concerner domaine yu privilège bi wala domaine politique bi waruñu xalaat sax naan dañ fay jéem a dem mais nag dafa jël boobu noonu xalaat daal di koy génn ci seen xel pour comprendre loo leen aussi ñoom ci réew mi lañ bokk lépp loo xamante ne doomu américain mën na koo am ci réew mi ñoom aussi mën nañ koo am ci seenum réew. waaw xam nga Pierre man bu may xool jeunes yi émotion bi may jàpp sax mënoo ko xam
barki démb dama toog ba guddi ma jël benn véhicule banalisé j'ai fait le tour de la ville ma gis dëkk bi yëpp mu ngi ci loxo jeunes yi ñu def seeni check point foo ñëw ñoom ñoo lay bàyyi nga jàll wala ñu bañ naa bàyyi nga jàll fu ma ñëw ne chauffeur bi wàcceel vitre mu wàccee bu ma kii yee ñu xàmme ma ñoom ñëpp daw si waxtaan na ñoom tuuti yëkkati dara ne leen jënd leen attaque. alors bi ma dellu see dama toog ma ne man lan laa defal yàlla ba mu may ma lii yow yaa ngi fi depuis ce matin def nga tuuru dëkk bi. dernière stratégie bi nga xamante ne Barack Obama bokk na ko ak le professeur Ousmane Sonko de la Casa de Papel mooy levée de fonds communautaire. muy Barack Obama jamono ji nga xamante ne mi ngi dugg ci politique ni mu doon politiquer muy daf doon dem ci plateforme bi nga xamante ne moo di Facebook daan fa woo américains yi ngir ñu koy defal li nga xamante ne moo di levée de fonds ngir objectif ak projet yi nga xamante ne moom la am mu mun koo financer te bu koy financer mu financer ndoo ko ak ñi nga xamante ne ñoo bokk gëm-gëm exactement mooy li Ousmane Sonko def je pense que ne dégg ngeen millions yi nga xamante ne dajale nañ ko te ñi ko dajale nekkuñu lenn lu dul ay partisans ak ñoo xamante ne dañoo bokkandoo gëm projet bi nga xamante ne moom lay wootee. mon frère tey benn kàddu kese laa lay bàyyil ñu tëjandoo ko vidéo bi man ak yow muy tey bés ni ki tey jàppal ne bokk nga ci ñi nga xamante ne da ngay bind histoire bu Sénégal bu ma nee bind histoire nag waxuma nga wut sa xalima di bind mais nag li muy tekki mooy décision bi nga war a jël bésub le 25 février jàppal ne yow kese jàppal ne boobu noonu décision boo wéetee ci biir urne bi mooy li nga xamante ne mooy définir ëllëgu Sénégal peut-être jeune nga nag yaa ngi xalaat teral sa yaay peut-être jeune nga yaa ngi xalaat changer situation bi nga xamante ne moom ngay dund dama ne jamono ji li ñu gis Sénégal mooy benn groupe boo xamante ne ñoom kese ñooy tekki jamono ji li ñu gis Sénégal mooy benn groupe boo xamante ne ñoom kese ñooy am dëgg donte ne itamit dañoo tooñ jamono ji li ñuy gis Sénégal mooy borom doole boo xamante ne kenn du ko wax dëgg te yoon itamit du dal ci kawam donte ne itamit dafa tooñ li may wax nii yëpp nag peut-être dalagu la mais jàppal ne àdduna dafa gudd tànk lool peut-être bu la dalul tey mën na la dal suba wala sax mu dal sa mbokk dans ce cas là pour mën a éviter loolu benn date seulement nga am muy le 25 février ak li mu daj yëpp ak liñ ko won yëpp nekkatul di génn ci mbedd mi di xeex moo ñu ciy génne nekkatul di génn ci mbedd mi di jàkkaarloo ak takk der yi moo ñu ciy génne donte ni itamit mënoon na nekk solution mais nag étape bi ñu toll nii mooy état bu fay naar bi xoromam parce que ak lu ñu ko mën a waxal ak foo mën a far li mu daj yëpp Sénégal képp moo ko waral. Est-ce que loolu di ngeen ko nangu